أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرة نوير وقلبي أرشدا bokki jullit yi bokki taalibe yi bokk yi nga xamante ni ñooy topp seen télévision Makhama TV ginnaaw nuyu ak siyaar ñu leen di baal xaq di leen baalu xaq ci weer wu màgg wi nu dugg di weeru jaamu yàlla di shahru ramadanul mubarak ñuy ñaan sunu borom mu may nu yeggali ko ci jàmm te lépp loo xamante ni bii woor nañu ko ci rek mu nangul nu ko tey nag ci jotaay bu njëkk bu fulkul mashun bi ñuy taxawal fii ci daara ji Kër Massar ñu bëgg a waxtaane ci jotaayu al isharatu wal mafahimi thème bu am solo fas yéene ci ànd ak Serigne Ahmadou Khadim Cissé muy taalibe Serigne Aïdara Mbacké yàlla dogal mu bokk ci kuréel gi nga xamante ni moo tënk mboole seen élèves ak étudiants bi nekk ci daara ñu tuddee ko MEC yàlla dogal itam muy ingénieur en agroalimentaire ak en agronomie yàlla dogal itam muy koo xamante ni am na licence ci biologie ak géologie muy koo xamante ni kii kat kon macha allah bokk na ci ñi nga xamante ni bii ay kàngam lañu ci daara ji tey jii ñu fas yéene waxtaan ak moom benn ci thème yi nga xamante ni bii jël nañu ko fas yéene ko waxtaane ci weeru koor gi muy la paix qui fait peur l'islam fait-elle une mauvaise communication ou est-elle mal comprise maanaam dëgg ji nga xamante ni dafa day tiitalaate l'islam bax ndaxam dañu ko waxee nun ko warta waxee wala ndax ni ñu déggee l'islam day nuñ ko warta déggee tey nag Serigne Khadim ci loolu la fas yéene def ak ñun waxtaan kon duñu guddal dañu koy jox rek incha allah bu ko defee mu daal dugg ci thème boobu yaatal ci lu am solo su noppee ñu soog a wéyal bismillah. bismillahi rahmaani rahim ñuy sant jëwrin Khalil ci thème bi nga xamante ne ni indi na ko ñu am ci loo xamante ne war nañ ko ci jéem a indi taxawal ko ci biir daara ji ndax l'islam lu ragalu la mooy la paix qui fait peur tamit ndax communication l'islam moo baaxul wala dañ ko comprendreul bu baax muy thème boo xamante ne ni thème mu actualité la rawatina ñun ñii di jullit ñu xam ci li ñu doon ci li ñu nekk fan lañ ci toll. l'islam buñ koy définir dañ naan la mooy jàmm muy salaam ndax suñu tàmbali wax sax ñu ngi naan asalaamu aleykum di nuyoo ci jàmm di koy yéene ñëpp kon l'islam jàmm la woote. léegi ban l'islam lañu war a wax ndax dafa mel ni jamono ji ñu toll l'islam yi dafa bari ci foofu la ñuy taxaw xool ban l'islam la ñuy wax ndax bu fekkee koo xamante ne ni booy débuter sa conversation booy waxtaan ak nit li ngay njëkkee mooy nga yéene ko jàmm kooku yaakaar naa ni la nga bokk du ay du tiitalaate. léegi li tax am ñoo xamante ne ni dañuy dem ba ragal a dugg ci l'islam ngir yenn ñaawteef yoo xamante ne ni dañ koy gis bés bu set ci télé yi ñu jàpp ni l'islam la te du moom ndax nduroo dina indi yenn saay ay jëyee Sëñ Aïdara Mbacké dañu koy jàngal lu bari ci si ndax ak unku waaye li nga xamante ne ni booy tàmbali moom ngay wax te tamit booy julli boo noppee asalaamualeykum ngay wax loolu yëpp day wane ni sunu boroom moom la ñu wan ni l'islam diine jàmm la diine tawfiix la ak diine béatitude la mais jàmm day mel ni garab nit ñi ñoo koy suuxat ba kenn ku nekk mën cee foree li ngay xewloo wala nga mën cee keroo wala sax yenn saa nga fàq ci ab bant defar ci dëkkuwaay waaye bu fekkee ni suuxatuñu ko garab googu dafay dem ba day mujj raaf ba mujj wàcc liggéey. léegi bu fekkee ni tubaab bi moom buy tekki l'islam danaa la salaam mu ñëw na la étymologie yu l'islam mooy la soumission envers Allah baat bi ñuy utiliser parfois
ça fait peur mooy la soumission mais ñi nga xamante ne ni dañuy dund ci yàlla mooy ñoo xamante ne waaye tasawuf lañ tamit soumission du leen jaaxal parce que chaque chose il faut que nit ki di xool dayo bu mu am ci ku koy wax ak ci ku koy dégg ndax nit mën nay dégg soumission ne man je vais être libre du ma soumettre ci kenn yaakaar ni diggante yàlla dafa soxla ay jaam ba di ñuy def ay jaam yàlla soxlawuñu pour exister ñun ñoo soxla yàlla pour nekk kon foofu dañ fay taxaw ci wàllum soumission boobu noonu ndax ñu bëri bu ñu déggee soumission rek dafay am benn tic bu muy def ci seen esprit parce que xel moo mel noonu lu jafe canaliser la mais lu ndaw rek ci koo xamante ne comprendrewul baatu soumission day mel ni loo xamante ne ni dañ lay canaliser di lay gunge ngir nga yegg benn barab waaye du loo xam ne dañ lay noot di lay bunu xataal ngir di lay jariñoo déedéet du loolu ndax soumission boobu ñuy wax nit ñëpp a koy def kuy jullit ngay païen ngay athée ngay juif tout le monde est soumis à quelque chose mais lan nga soumettre ndax masalan bu ñu jëlee nit rek ñi indi ci wàllu lekk bu fekkee ne da ngay xewlu te nga ànd ak sa wér-gu-yaram ànd ak sa xel li ëpp ci nit ñi booy lekk da ngay jël li ngay tibb seex ko ci sa biir gémmiñ waaye doo ko jël di koy dugal ci sa biiri nopp wala nga koy dugal sa biiri bët kon foofu noonu sa organisme moo ngi lay conditionné ne la ne fii nga war a jaar noonu la sunu boroom mel sunu diggante l'islam ak sunu borom noonu la mel kon islam daf ñuy wax fii nga war a jaar pour yegg fii ndax aliment biy dugg ci biir gémmiñ léegi luy mujjiteem mooy indil la ay nutriments indil la ay ferñeent yoo xamante ne dina tax nga mën a doxi say activité ngay liggéey di jox sa njaboot ainsi de suite mais aliment boobu nag faw mu am jaaruwaay bu fekkee ne nit ki dama ne dafa wér ndax yenn saa nga gis koo xamante ne ni dafa jagadi ñu opéré ko dañ koy utal beneen transfusion boo xamante ne foofu la nourriture bi di jaar mën a yegg ci li nga xamante ne moom la ñuy wax estomac bi mais képp koo xamante ne ànd nga ak sa xel te nga wér gëm nañu ni booy lekk ci sa gémmiñ nga koy jaarale waaye doo ko jaarale ci say nopp wala ci say bët wala ci sa bakkan ndax du jaaruwaay ba kon l'islam ab jaaruwaay la soumission boobu noonu du baat bu rëy jaaruwaay la canal la boo xamante ne ni nit ki da ci yeggee ci sunu borom ndaxte yàlla daf ñu fee indi lu dul ñu jaamu ko ñun nit ñi ak jinne ñi bu dee sunu borom dañu fee indi pour ñu jaamu ko foofu nag ñu am yoon wu ñuy jaar pour di koy jaamu ba yeggaat ci moom mooy le retour vers Dieu am na ñoo xamante ne nag toll nañ foo xamante ne ni mosuñoo jógee ci yàlla bay def retour kon loolu tamit beneen débat la boo xamante ne ni day laaj tamit ñu leeral ko mais temps bi xaw nañoo xaw a xat tuuti waaye vision tamit ak waxin dafa am solo ndax nit ñi ni ñuy véhiculer l'islam est-ce que boobu l'islam la yonent yëpp woote ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ gën a ràññee ci moom l'islam waaye yonent yëpp salaam googu ñu doon wax moom la ñu woote yàlla da leen a wàcce ci kaw suuf ngir ñu répandre la paix la sécurité muy jàmm loolu la yàlla wax yonent yëpp ku ci wàcc nga wàccee fi jàmm gisi ni day ute ndax dafa am benn histoire benn xale bu ànd ak maamam fekk maamam ci biir néegam ne ko maam de man damaa bëggoon tey ñu wéetal yàlla maam ji ne ko bismillah waaye gone gi ci dégg na moom tamit ak tolluwaayam mu ne ko nañ dem géej ndax jàpp ne ni fu wéet foofu nga mën a wéetale yàlla maam ji ci yërmande ji ne ko acca nañ dem ba ñu demee ba yeggi géej toog ci plage bi kenn ku nekk toog sa toogaay ñiy méditer ci sunu borom màggaayu sunu borom doyow sunu borom baaxu sunu borom kattanu sunu borom jékki-jékki am benn couette benn picc muy picc géej gi daal di sab ba mu sabee xale bi daal di ciipatu maam ji nekk ci dalam nekk ci wéetalu yàllaam subhanahu wa taala ñu jékki-jékki gone gi ne ko maam noppi nga mu ne ko waaw noppi naa
mu ne ko ah yow noppi nga mu ne ko man noppi naa bu yàgg. mu ne ko ah li tax bu yàgg mu ne ko ah xanaa déggoo picc bi fi jaar mu ne ah kañ dégg naa ko mu ne ma bruit bu mu def moo perturbé sama méditation envers Dieu le Tout-Puissant. yàlla ni ko kii ne ko du moins maam ji ni ko man de bruit boobu dafa mujjee doon buntu ma gën a jege sunu borom. ça dépend ci vision bi ngay am ndax yuuxu boobu noonu bruit la wala buntu la nga gën a jege sunu borom. mu ne ko ah ci lan mu ne ko ba ñu toogee déggoo vague yi di dal mu ne ko ah kay mu ne li tax yàqalu la mu ne dama ko harmoniser ci sama pensée ak ci sama philosophie pour mën a dox dem ci sunu borom. mu ne ko nag jëlal lépp nga harmoniser ko lépp yàlla la. léegi gone googu ne ko ah kon maam li tax nga bàyyi ma ñu génn kër ga mu ne ko ah soo waxee kaa ñu wéetal yàlla te yaa ma woo lii teggin fa nga ma woo fa laa lay wuyu waaye ñu toog ci kër ga bool yi di dal xale yi di yuuxu terewul man damay wéetal sunu borom. waaye nag yow lii nga bëggoon ma fekk la si histoire boobu rek ñu résumé ko pour wane ni que vision wu nit ci benn effet dafay changer par rapport à la personne. kon gone googu noonu peut-être élémentaire la nekk moo tax mu xalaatee ni loolu bruit la mais maam ji nga xamante ne ni peut-être moo ngi ci université wala prof université la moom day gis ni lii ni atu la porte la pour mu gën a yegg ci sunu borom. muy loo xamante ne ni mën nañ cee taxaw jàngaat yi ndax yàlla sunu borom ba mu bindee nit ñi ndaxte da ngay gis koo xamante ne mu ngi ci beneen diine sax mais day critiquer diine l'islam yaakaar ne ni diine gi diine ay la ndaxte dégg na benn attentat par là ou bien benn poseur de bombe par ici. kooku du l'islam dinañ ci ñëwaat kooku ab yambar bu ragal la kooku du l'islam. léegi yàlla sunu borom ba mu bindee ruu yëpp yàlla am na faculté wu bu waxee ñëpp gëm leen ma dañ koy gëm ndax mooy subhanahu wa taala mooy borom kun mais terewul day jaareel lu ne ci jaaruwaay bi ba mu ñu sàkkee ba mu nee nañ ndax duma seen borom ruu yi ba ñu xamulee lu ñu tontu jaare na leen ñi neen am na ñu ne jaare na ñu ci safara ñi ne jaare na ñu ci xiif ci la ñuy soog a wax. am na ñu wax loolu mais ruu bi ñëkk a wax muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo amoon tontu bi parce que c'était une question piège la parce que dafa ne ndax du ma seen morom boo ne waaw day nekk waaw doo sunu borom boo ne déedéet da nga naan déedéet doo sunu borom te yonent bi rek moo amoon tontu bi moo ne ahankeñ bu dee ci français dañ naan si tu l'es. ci la yeneen ruu yi sell yi yeneen yonent yi ak yeneen góor yàlla yi ñu mel ni Cheikhul Khadim daal di tamit tontu loolu ñi xamale ni yàlla li tax mu jaarale ni ci xiif soog ñoo wan yoon wi kon bu fekkee ni yàlla dafa soxor kiy xalaatee ne ni yàlla dafa soxor waroon na ñëw rek daal di la koy joxee noonu dangaa xoolu sa doom ji nekk ci sa wet parce que sa doom ji ci sa wet dinay lekk tàngal ba mu leer ko ni kii ni bu bàyyiwul tàngal yii ni dina ko indil jafe-jafe nga aaye ko moom day jooy waaye yaa xam li tax nga aaye ko ndax santeem moo gën ay jooyam. kon kilifa gi nga xamante ne ni ci moom nga nekk moo gën a xam lu yelloo ci yow que yow say bëgg-bëgg kon kenn ku nekk bu mu topp ay bëgg-bëggam waaye nañuy topp waxu kilifa gi. suñu jugee ci point boobu dañuy ñëwaat ci fi nga xamante ne ni sunu borom wax na fa lu bari yoon baatu salaam ci alxuraan ndax wax na ko près de 47 fois baatu salaam ñëw na ci alxuraan près de 47 fois. Yaasin mën nañu wax ni moom mooy xolu alxuraan muy surat 36 boo demee ci verset 58 da ngay dégg mu naan la salaamun xawla min rabbin rahim ñenn ñi ci borom xam-xam yi sax nee nañ loolu mooy xolu Yaasin. kon bu fekkee ni sax ci côté physiologiquement parlant da nga naan c'est le nœud sinusal parce que da ngay am xol lii doxalaat encore xol ba muy le nœud sinusal parce que xol du ñeenti partie yëpp amul kenn kuy doxal xol mais lii doxal xol du partie da am juróomeeli ponk boo xam te ne mu ngi ci ginnaaw moom mooy doxal xol
kon da ngay gisaat ni sax sunu borom nu muy indiwaatee salaamun xawla min rabbin rahim boobu noonu ci yaasin. kon koo xamante ne ni ci say wax nga ci alquran 47 fois baatu salaam, kon diine googu diine jàmm la, diine tawfiix la, diine goo xamante ne ni diine tranquillité la ak sécurité. bu ñu ñëwaatee ci weer tedd bi nga xamante ne moom lañ nekk muy suuxu Ramadan, ñu bëri di koy tënkee ci ñett, parce que parfois mu def 30 parfois mu def 29, mais ñu koy def ñetti 10 yi di njëkkee di nekk yërmande, goreel ak jéggale. ñett yooyu noonu da ngay gis ni sunu borom lépp lu mu ciy tënk sax da ngay gis ni baatu salaam bi day génnaat muy jàmm gi. kon yàlla jàmm la woote, yonent yi jàmm la ñuy woote, gaa yu baax yi te xam yoonu yàlla tamit jàmm la ñuy woote. boo ñëwaatee ci saaru gi nga xamante ne mooy saaru laylatul xadr gi sax, guddi gi gën ci guddi gi, bu koy tëj da koy tëjeek jàmm. kon yàlla fu mu ñu waxee nañu wootee jàmm, di dox jàmm, di jëfee jàmm dafa bari, te mënuñoo ñëw lépp tamit ci alxuraan bi ndax temps bi xaw na xat, waaye dañuy résumer yooyu rek. mais nit ki pour mu am jàmm, àdduna am jàmm, foofu nit ki am jàmm ba pare, mais pas jàmm envers une personne, mais la paix intérieure, mooy nga am jàmm ci sa biir ba pare. waa amul jàmm sa biir doo am jàmm kenn. ndax ku tedd ki Cheikh Aïdara Mbacké dafa am lu mu mus a wax ni yonent bi dafa ne xam-xam jar naa uti ji ba Chine. moom mu ne Chine boobu noonu boo ko adatee dafay dikkee 360, muy xam-xam jar naa wër àdduna. te boo xoolee nit mu ubbil ñu moom tamit sëñ bi ci loolu, xamale ni nit tamit mën ngaa wër àdduna bi te doo xam dara. nit a ngi wër àdduna te xamul dara, xamul sunu borom. ndax boo xamee sunu borom rek xam nga lépp, waa tànke xamoo yàlla rek sa xam-xam des na. waaye nit ki nan lay xamee yàlla ci wër sunu borom, ndaxte dañ naan kawnu bi moo ngi ci biir nit ki, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne am na loo xamante ne moo ngi ci yéen, bu baaxee rek ngeen jag, waaye nag bu bonee rek seen mbir tamit du jag. ñu ne ko mooy lan yonent bi, mu ne mooy seen xol. te boo xoolee xol dafay jële benn forme bu ovale boo xamante ne ni day wuyuwaat li nga xamante ne moom la sëriñ bi di wax ne xam-xam jar naa wër àdduna. kon àdduna boobu noonu day nduru sax ni xol la. kon nit ki buy wër xolam dina wër àdduna, te bu wëree àdduna rek dina am xam-xam goo xamante ne ni mooy xam-xamu sunu borom. kon 360 boobu noonu c'est autour de la personne lui-même. nit ki xolam bu baaxee rek léppam day jag, te bu xolam baaxee dafay am jàmm intérieur. bu amee jàmm intérieur ñëpp lay jàmmal. mën nañ cee citer ñu bari, ñu mel ni borom Daarul Muxti, ci kalmam, ci dallam ak ci yërmandeem. ñooñu seeni xol jàmm rek lay refléter, moo tax seeni jëmm tamit jàmm rek lay refléter. waaye ki nga xamante ne ni il a des problèmes yoo xamante ne ce sont des problèmes intérieurs, kooku mënul may nit ñi jàmm. bu tëddee sax du nelaw, day jekki-jekki sax di mer te kenn du ko def dara, ndax xolam moo baaxul. kon nit war ngaa tàggataat sa bopp ba sa xol boobu noonu mu doon xol bu set, xol bu sell, xol bu bëgg yàlla, xol boo xamante ne ci yàlla rek lay dox. am na ñoo xamante ne ni day mel ni garab yoo xamante ne ni bu yàlla tawee moo tax ñuy dund, mais am na garab yoo xamante ne ni kaka moom foofu mu arrosé ko mu dund. ndaxte garab gi nga xamante ne moo nekk ci sa biir salon wala ci sa biir véranda, yow yaa koy arrosé, ndax yàlla du la fekkal foofu, du la koy tabal. kon am na ñun ñi nga xamante ne ni dañuy wooteewu taalibe, il faut ñiy jegewoo sëriñ bi mu ñuy arrosé suñu xol di tooy, di laab, di jege suñu borom. te bu jegee suñu borom rek dañuy am salaam. bu ñu amee salaam rek ñëppay am salaam, ndax jàmm c'est un mot, mais nit ki moo koy véhiculer à travers ses gestes, ses paroles et aussi interaction yi nga xamante ne moom lay am ak nit.
kon jàmm nit ñi la d'abord avant tout. ñi ñëwaat rek ci sunu borom maanaam jàmm gi nga xamante ne ni jàmmal na ko ñëpp boo xoolee diggante Moussa ak Xudar ñu bañ a guddal mais ba ko Xudar ne ko bënnal gaal gi muy sikki sàkka ñu bënn gaal gi mais ku xoolee bëti kese da ngay jàpp ni kii dafa soxor waaye ba mu demee ba mu expliqué ko ne ko gaal gi buñ ko bënn loon buur bi da koy nangu parce que buur bi dafa bëgg gaal yi nga xamante ne ni dañ ko defaree bois bu mel nii kon yërmande yàlla yegg na ci muy mel ni luy yàq fekk day defar kon bu fekkee ne ni jugement personnel nga am à travers tes 2 yeux de tête sëñ bi li ngay résoudre du bari waaye bu fekkee ne nag cheikhul murabbi bi mooy résoudre ngay lijjanti tamit say mbir tamit pour mu sotti day jafe parce que sa xelum bopp ngay demee kon léegi moo soumission boobu noonu day dikkaat kon ki nga xamante ne nii il s'est soumis avec plaisir en plus ci Allah subhanahu wa taala à travers un cheikh boo xamante ne moo ko gën a xam yoon bi kooku ay mbiram du yem ak koo xamante ne ni day ngand lu ne man du ma soumettre ci kenn te pourtant tu t'es soumis à la nature mu imposer la ko nga koy def te doo ko sañ a bañ ak yeneen yoo xamante ne ni tu t'es soumis à ces choses là ñi ñëw tamit ci diggante yàlla li muy wax ci maanaam salaam ci ba ci garab yi ndax sax dañ naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu doon dem guerre day tere ku romb benn xob sax dagg kon bu fekkee ni léegi dañuy bëgg nit ñi dañuy sonal ak terme écologie ba mu xewee yàgg na l'islam moo ko xewal kon du tubaab bi moo ko xewal l'islam moo ko xew ba mu ko xewalee mu ngi doon protéger ay garab ci bëggal leen jàmm kon jàmm googu yemul sax ci nit ñi mu ngi bëggal garab googu noonu mu am jàmm ndax vision l'islam moo gën a sori vision bi nga xamante ne ni une personne lambda da ko am ci la vision des faits exemple bu fekkee ni damay sol benn chemise boo xamante ne ni Célio la wala tubéy boo xamante ne Zara la keneen ku xamul mën na gis ni kii peut-être marque bi lay sol mais bu fekkee ni cheikhu murabbi bi da koo sol moom ni mu koy solee du marque bi lay sol waaye moom day xool maanaam graine bi fa mu jugee ñu ji ko graine bi daal di sax ci kattanu sunu borom muy màgg di dund ci kattanu sunu borom di sàbbal sunu borom ba mujj gi ñu jël coton boobu noonu yóbbu ko ci benn industrie mu traité ko def tissage bi def teinture bi ainsi de suite ba nga am sa benn pantalon wala nga am sa benn chemise Zara boo ko solee waroo yëg Zara yàlla nga war a yëg Zara wala Célio wala sax John Weston c'est pas grand chose waaye li tax nga war a yëg sunu borom pour xam ni yàlla mu ngi fépp ndax boo xoolee garab googu sax taxawaayam ak jub gi dalay wan ne yow mi dangaa war a dox ci jub nga xool yi tamit reenam yi nga xamante ne ni fa lay tibbee nga xamante ne yow it ñi démb ñi yonent yi mag ñu baax ñi mooy ñu démb ñi nga xamante ne ni ñoo fondé l'islam ñooñu da nga leen war a jox cër kon racine yi moo fondé wala mooy fondement wu garab gi nga gis tamit xob yi ainsi de suite muy doon loo xamante ne ni mën nañ koy tas du koy tas ba nit ki bu solee loolu moom suñu borom lay yëg mais yëgatul tissu bi wala marque bi lii la sol kon vision nit dafa war a dépasser vision boo xamante ne ni ci bët lañ ko teg te tant que ñi nga xamante ne ñoo ngi ci biti ak ñi nga xamante ne ñoo ngi wootee l'islam ñoo ngi juger en fonction wu seen i bëti bopp toujours amalgame day am parce que li tax dañuy xool koo xamante ne on l'appelle un djihadiste ñu dem ba ci yàgg ñu casse terme boobu noonu ñu mujj leen tuddee ñoo xamante ne ay extrémistes lañ pour atténuer le terme djihadiste mais ñooñu représenté wuñu l'islam duñu l'islam parce que la plupart da ngay gis ñoo xamante ne ay occidentaux lañ pays occidentaux yi wala américains yi ñoo leen di financer ñu ñam nguur mu neex
te guerre économie la généraux yi ñoom xam nañ ko, mais subalterne yi ñoom xamuñu ko. da ngay dem ñu la taxawal fee deewal, ñoom xamuñu loolu. mais ka nekk ci kaw xam na ne lii nii am nguur la. occidentaux yi yàq leen ci seen xel, ci seen jàng ba ñuy xale ba ñuy mag, jox leen xaalis gëm loo leen nii da ngeen a war a def ay jihaad. ñii ci kaw xam nañ ne li ñuy def baaxul, mais ñi ci suuf xamuñu ko, parce que niñ leen liirelee alxuraan bi la. donc y a deux types, ñi nga xamante ne ni xamuñu ak ñi nga xamante ne ni maanaam dañoo nekk ay psychopathe. dafa am ñoo xamante ne ay psychopathe lañ, dañoo am une petite lecture du Coran wala benn xadis daal di am seen jugement ne non foo ma dem teg fa benn boom daal di koy taal, parce que ce sont pas des musulmans. te bu ñu xoolee histoire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi tëbul yor ngànnaay dem attaquer kenn, déedéet. parce que yonent bi il a été persécuté pendant 10 ans ci biir Màkka. doo noddu, doo fi woote, doo leen dajaloo. te léegi ana ñu doon wax ni liberté droit de l'homme, kon yonent bi xañoon nañ ko loolu, mais kenn du ko tudd parce que yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. pendant 10 ans suñu borom di koy muñloo, di koy wan ni diine bi diine jàmm la. ñuy woote ndànk, fajar sax bu ñuy julli ci suuf lañ koy def, ba nga xamante ne ni bu ñuy regrouper sax dañuy yolleeku ci loo xamante ne ni ci dëgg nga nekk. pendant 10 ans ba bés jot ñu génn dem Medina, mais ci ndigalu yàlla la amaat pour delluwaat Màkka. te xeex bu mës a am tamit balaa sax ñuy jotee dara yonent bi day toog raisonner partie adverse bi. sëñ bi loolu amul ci guerre. États-Unis bi attaqué Iran raisonné wul kenn, da ngay xëy rek gis ay missile sol dal ci seen kaw. te pourtant yonent bi waxuma la sax avant bi, mais pendant la guerre boo jekkoo nit sax da nga naan ko tuubal, lii mooy diine dëgg, li nga nekkee du dëgg, di converser avec cette personne pour kooku ñëwaat ci l'islam. yemul foofu, bu la jàppee def la prisonnier de guerre mënoon na laa mettital parce que prisonnier de guerre nga, mais déedéet danaa la ban profession nga am, nga ne menuisier la wala nga ne maçon la, mu ne la dinaa la jox sa liberté ci kaw lan danga may jàngal 30 personnes ñu mën menuiserie. mais comme yonent bi stratège la te dafa bëri yërmande, xam na ni 30 personnes yooyu ngay fréquenter chaque jour au bout de 4 ans ou bien au bout de 5 ans ñooñu dañ lay wàll jikko. mooy li sëriñ bi di def suñu diggante ak cheikhul murabbi yi, lu ñuy leen di gën di jege ñoom it ñu ñuy wàll jikko. muy mel ni tamit diggante ndox ak xal bi nga xamante ne moo koy tàngal, ndax ndox baaxoowul tàng, mais yàgg ci xal moo tax muy tàng. te bu la daale nga ne lakk na ma, c'est la même chose. yonent bi da doon jël ñooñu boole kooku ak ñi nga xamante ne ay jullit lañ, kooku di lay jàng ba au fait kooku day dem ba dugg ci l'islam. kon prisonnier de guerre yooyu ñi ci génn sax ñu néew la, ñu génn dem feneen delluwaat ci kii ñu néew la. kon loolu lu ko gën a doon jàmm amul. jekku sa noonu war koo rendi di koy waxtaan ak moom, bu dee sunu temps dañ naa la dalay baab, di waxtaan ak yow di lay raisonner, nga ñëwaat ci biir këram mu war a doon sa jaam, ngay waxtaan ak moom ba mu ñëwaat duggaat ci biir islam. kon avec tous ces exemples yoo xamante ne yonent bi def na ko ci biir li nga xamante ne ni nit ñi dañ koy véhiculer naan yonent bi da doon jël jaasi, parce que dañ naan l'islam a conquis le monde avec l'épée, l'église avec le feu. te déedéet demewul noonu. yonent bi lu mu mus a def mooy woote rek, programmé wul xeex, comploté wul xeex, woote la mus a def pour nit ñi ñëw. te woote bi lu ko waral mooy l'islam dafa ñëw joxaat kenn ku nekk sa gëdd ak sa doyo. justice mooy ñëw. ñi nekk Màkka, buur yi nekk Màkka bëgguñu justice boobu parce que ils sont en haut, ñoom ñoo nekk ci kaw di lekk li nga xamante ne ñu ci suuf lekkuñu ko. jigéen amuloon gëdd ci l'islam, am na ñoo xamante ne bu ñu amoon sax taaw bu jigéen dañuy dem suuli ji ko. loolu yëpp l'islam moo ko fi far. mais li tax volet boobu noonu duñ ko wax, ñu koy nëbb,
moo tax bu ñu naan l'islam est-ce que communication am moo baaxul moi je me dis que si l'islam communication baax na mais bu fekkee ni da ngay wër dara boo ko demee wëri ji ci benn jihadiste ne mooy l'islam doo am l'islam mais bu fekkee ne da ngay wër l'islam ñëw Touba wala nga ñëw Daarul Muxti da ngay am 100% l'islam. L'islam bi fi yonent bi bàyyi woon ça existe bel et bien. L'islam bi nga xamante ne Serigne Touba mu jaral ko mu ne day yeesalaat l'islam parce que yonent bi justice bu mu doon indi da ngay gis ni l'histoire se répète. Serigne Touba tamit justice boobu la doon indi ndax nit ñi dañ doon fooyee l'islam di tari alxuraan boo xamante ne ni da ngay màndi di taxal l'islam moom mu jóg ne day sellal l'islam da koy raxasaat ba mu set jox ko valeur am tegaat ko place am. ñu ne waxtu bi jot na ñuy ñaan di wàcce fii sunu kàddu waxtu bi ñu tënk waaye sujet bi sujet bu large la boo xamante ne ni peut-être on aura l'occasion de revenir là-dessus la prochaine fois. ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di tuubaat bu baax di santaat Serigne Touba bu baax jërëjëf.